salaamaaleykum wa rahmatullah gars yi na ngeen def di nuyu waa Sénégal ku nekk sa tur ak sa sant maa ngi tudd Djibril Gueye peut-être bi mooy sama première vidéo lépp la ma ci wax su ëppee maa ngi jégalu xam ni sama matadi rek moo ko waral. Seydina Muhammad sallam dafa ne jullit su amee lu ko metti mu ne na ko wax su ko mënul wax mu ne na ko jëf su ko mënul jëf mu daal di koy metti ci biir xolam. ñun nag ben kon mënuñu mettre suñu bul xool mais nañ ko wax ba ñëpp dégg ko quoi vraiment dama dégg benn imam ñu ne mooy imamu grande mosquée bu tiim suñu président de la république war a waxal jullit ñi di waxal benn doomu aadama war a waxal ci xàqulaay taalam ñu gis ni kii moom ci boobu mooy waxee bakkanam vidéo bi ngi nii xool leen ko après ñu gën ko commenté. te kat gis ngeen yi xew nii ku ci dee safara nga jëma du jihaad ku dee ci yu ñàkk fayda yi safara nga jëm du jihaad du xeexul islaam du dara xeexu bakkan la te wan nafsu ka tifli in tuxmil usabba ala xubbi rada wa in taftimhu yan fatimi bakkan moo gone guy nàmp ñooyam. man nag leen laa ko mën a wax quoi su nekk dafa ne képp ku dee ci mbir mi safara nga jëm léegi ku ray nag kooku la mooy atteem benn ñaar maa ngi ko xamal ni président boobu mu tim di waxal moo ne woon ci Charlie Hebdo taxaw ci ay noonu Seydina Muhammad sallam di wane ni moom mooy Charlie mu ne ko président boobu mu toogal jaaxal war ko wax dëgg te wax ko mooy ku waxoon ne suñu sëriñ si ay simple citoyen dong lañ moom su nekkoon yàlla lay waxal war na wax ni président boobu lan la Seydina Muhammad sallam wax ci jullit bu respecté kàddoom su nekkoon dëgg imam la war na xam ne président boobu kullu shay'in haalikun biiru àdduna yi mu topp ba mu jaru ko lépp rey ci ay population non war na ko jéem a wax lan la quoi mais nag ben àdduna nag moo jeexam parce que Seydina Muhammad sallam ci ay waxam waxoon na mu ne